ñoo ngi jëm ci tànn njiitu réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. baax na it ñu ngi koy tànn ci ay qualité boppam waaye ñu ngi koy tànnit ci kaw ay mbëbëtam ay digeem ak yéeneem maanaam li ñu wooyee programme électoral. baax na it ñiy tànn ëllëg ñu bàyyi xel ni programme boobu ndax waajal na ay kuréel suba ak i waxtaan yu yaatu te xóot yoo xamante ni dinañ ci mën a tëggaat li ñu wooyee constitution réew mi maanaam keno yi tey réew mi ak i yoon yi nga xamante ni ak nosukaay yi nga xamante ni mooy def li ñu wooyee nation. boobaa it faw mu mën a dëppoo ak sunu taarix sunuy aada sunu ngëm-ngëm ak sunuy pas-pas. boobaa it li fi nar a am ëllëg incha allahu rabbi war a mën a dëppoog li ñuy woowee une république sénégalaise waaye bañ a doon une république du Sénégal tout simplement maanaam mel ni daal loo xamante ne daal dañ ko jéggaani feneen indiwaat ko te du dëppoog liñ suñuy pas-pas ak du dëppoog suñuy mbébét. Mouride Institute moo leen doon baaxee yóbbal bii.